Birama birama hul abayt botna Birama yow jogal ta sigil wa no asot Birama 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 ta abayt botna Ana birama hul abayt borom no asot ca kaw wote ñu way sik daw abayt wote Ana birama sama xarit Inshallah wa rabbi ñuy ñaan moy ka nek suñu président Birama président bi ta kaw ta kanam wa hawti kalbu wa haw wa haw wa haw da babu ha atma shaf al-sba isma bi ism Birama da abayt billahi wallahi jambarja jambarja ngi ni wolle ma Birama wa president Birama l'homme de la jeunesse Birama l'homme solidaire il Birama Abayti sama naru baru mangi Birama president mom la ni ñaan yalla xanul tafkul rasul da abayti anul rasul Birama da abayti ya sigil wa no asot Birama yow jogol ton president Birama jogol ton president Ay moy ani mbarodi Ani umar